réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar dool watee dool wàcce kenn dool yéegal kenn yéex yàgg révolution rek koy defar amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution tant que mentalité mi ngi nii yow li ma wax nii commentaire la ñoom itam ay commentaire rek la ñuy taxaw sañ ngaa wax sa commentaire sañ ngaa am sa xalaat sañ naa am sama xalaat keneen sañ naa am xalaatam mais nag ni ñu respecté. Jiar kontaane jox cër mbokk àdduna jiar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon a mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité ci seen chronique comme niñ leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi mais balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi dooley jën ndox la dooley saxaar raay la mais dooley chaîne YouTube site internet abonnement la aimer commentaire et partager gis naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk gën leen a abonné gën leen a aimé vidéo yi parce que c'est très important loolu rek ngeen ñu mën a jàppale te c'est gratuit di béggee mon ami mon frère Cheikh Ahmadou Bamba Mboup borom Global Excellence Group borom association FILS fële ca Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 Global Excellence Group a ngi noonu service am yaa ngi noonu arène bi sécurité pour ñëpp ñu soxla sécurité ak li nga xamante ni tey ji moom mooy école de formation au métier de l'économie ak lépp loo xam ne day soxal emploi des jeunes gars yi di wax ni rek ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex mais soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV du nuyu Zos borom Sokosim sama xarit mon ami mon frère di béggee ñëpp di siyaar ñëpp di béggee fans club C'est le bon TV yëpp di béggee képp koo xam ne rek patriote nga foo mënti nekk si àdduna bi ñu ngi lay béggee parce que patriote yëpp ñuy béggee kon ñu ngi béggee bépp sénégalais fépp foo mënti nekk si àdduna su ma limee du ma matal mais maa ngi béggee ñëpp alhamdulilah am feeling good bu leen jaxale pour man kona mu ngi si jàmm et encore une fois kenn du nekk si dëgg di am jafe-jafe sama yaay daf ma daan wax ni jiili ma ni ko naam mu ne ma kenn du def lu bon di am lu baax waaye kenn du def lu baax it di am lu bon dina metti nag yoon wi wetti na lool dina dëgër comme ni ko ndongoloo sama waykat bi waxee waaye nag boo ko gëmee rek di nga dem kon nag gars yi patriote yëpp ñoo moom message bi des fois sax nga toog douter naan est-ce que maa nekk ci dëgg des fois nga toog douter naan est-ce que ñun ñoo nekk ci dëgg est-ce que ñun est-ce que gis nga questionnement yooyu yëpp c'est très important parce que ay doomu aadama lañ mais il faut avoir un mental de fer am bopp bu dëgër këcc bopp bi bañ a doon su nangu baloo ci ni mu sax dëgër bopp dañuy wax baaxul mais am na foofu baax ci boo amee ay conviction am ay projet am li nga xamante ni tey moom mooy sa gëm-gëm sa vision boo ci dëgërul bopp du sotti parce que waaja da daan wax doom ja naan ko si tu as un rêve tu dois le protéger car les incapables te diront toujours que tu es incapable si tu veux quelque chose bats-toi point final fi ñu toll foofu la ñu toll da ngay dem ba foog ni yow daa juum parce que da ngay gis lépp dafa jaxasoo fenn dafa dem ba mel lu jël dessus ci kaw dëgg si réewum Sénégal da ngay dem ba yow dootoo xàmmeeti kan mooy kan fa nga yaakaaree woon dëgg yaakaaree woon fa raison yaakaareen fa sax fa ngay làqatoo yaakaaroon fa foofu amul lenn lu foo xam ne war nga fa dute ci côté négatif mais foofu tey ngay dem gis fa lu yéeme loo xamante ni yow mii sax ñeme woo ko léegi yow boo toogee da nga naan est-ce que du ma mel ni ñoom est-ce que du ma jéem a nekk larbin est-ce que du ma bàyyi li may def est-ce que li may yàqal des fois gars yi naan la gaayante ngaa lijjanti sa bopp gars yi lii nii du dem nguur kenn du xeex ak moom xam nga nguur gi nii nguur gi naa patati patata xam nga yow lijjanti sa bopp fii yow booy xeex nangam bu leen bàyyi loolu lañ ci jublu bu leen dellu ginnaaw yéen a nekk ci dëgg yàlla nag du ne gëm ngeen ma rek ma ni waaw gëm naa la yàlla gëm nañ la rek te duñu testé xool ndax moom gëm giñ koy wax gëm nañ ko ndax dëgg la ci ñun Ousmane Sonko wax na ko ci benn vidéo am yàlla boo ko joxee sa lépp mu tëll sa lépp waaye yàlla suñu borom li mu yor mayewu ko da koy jaar du ko wanteer kon nag nañu ñeme yoon bi suñ ko ñemee rek yàlla fekk si ñu mais nag buñ fi nekkee di dutee wala di teelu ginnaaw wala di yërëmtelu parce que damay wax ni combat bi ñu nekk c'est pour changer ab dëkk c'est pour révolutionner benn dëkk maanaam c'est pour changer pour développer pour defar te loolu du yomb on doit attendre à tout kon mënuñu xëy rek ne dañuy changer mel ngeen ni nga fekk benn guy gu dem ba daar guy gu dem ba racine ya nekk fa mu dem ba dëgër ba meññ ba si yàgg fa nga bëgg ko déjji ci benn bis déjjati ci benn bis wala nga bëgg ko déjjati ci ni nga ko bëggee déedéet dafay jël temps dafay am ay obstacle dafay am ay jafe-jafe mais yow xuusal focusal ci sa objectif
te sa objectif mooy résultat final sa objectif mooy nga am gain de cause ci li ngay xeex te foofu lañ toll instant yi ñu ngi ci combat final pour am gain de cause ci li ñuy xeex lépp lu ñu waroon sacrifier nañ ko lépp lu ñu waroon a dund ci lu metti dund nañ ko egg nañ au sommet teg nañ ñu injustice ba fu injustice yem li des rek mooy amatuñu lu ñuy ragal moo tax ma naan nit ki booy yéey ba yaxu bukki yéey nga yaxu yéeykatu yax buñ la tegee injustice ba tey deselatuñ la dara ñun askanu Sénégal ñi fi nekk di bañ ñi fi nekk di opposé ñi fi nekk di contre doxalin wu bon wi système bi di doxalee mais on a particulièrement Pastef ak Ousmane Sonko ak ñi gëm projet bi di ay patriote donte sax bokkuñu sax Pastef amul lenn lu ñu nekkul di dund teg nañ ñu lépp war nañ ñu métti bu ne rey nañ ñu tëj nañ ñu toroxal nañ ñu violé nañ ñu rey ñu jiiñ nañ ñu lu nekk tëj nañ ñu ci kaso bi xañ nañ ñu lépp ba ñii ñu génne leen seen réew ñii ñu kenn xamul kon on a tout vécu kon lan la ñuy ragal lan la ñuy ragalati amatuñ dara lu ñuy ragal parce que lépp lu ñu waroon teg ci lu metti ci toroxal ci bundu xataal ñu ngi ñu koy def nañ ñu ko ba tey continuer di ñu ko def kon on a plus rien à perdre dans ce combat au contraire des choses à gagner des acquis instant yi dem jël li ñu moom maanaam tey 2024 ñoo ko fa moom dañ koy dem jëli ci mooy li Ama Baldé wax Modou Lo su roi des arènes bi maa ko fa moom maa ko fa am dama koy ñëw jël kon 5e président Ousmane Sonko ñoo ko fa am dañ ko war a dem jëli parce que dañoo daj coono yu tax ñu atteindre suñuy objectif dañoo daj ay sacrifice yu tax ñu am ndam ci combat bi ñuy xeex kon il suffit que ñu gën a gëm gën a endurer gën a gën a xuus gën a focus gën a booloo gën a wowle rek incha allah atteindre suñuy objectif kon nag man message boobu c'est pour ñu nekk ci combat bi nekk ci di commencer di douter parce que tamit ñii lor ak ñii noot liñ ci jublu mooy commencer di ñu perteloo espoir di ñu douteloo parce que dañ lay teg injustice yoo xam ne da ngay dem ba benn instant c'est normal on est des humains da ngay dem ba commencer di douter naan est-ce que dinaa ci génn est-ce que dinaa atteindre sama objectif est-ce que je vais y arriver incha allah on va y arriver dañuy yegg dañuy dem dañuy am ndam dañuy changer Sénégal parce que lépp lu ñu waroon def pour changer ko ñu ngi ci kon nañ ko continuer léegi nag comme d'habitude damay faral di wax naan Sénégal ni muy demee nii révolution rek laa ci yaakaar moo tax ma indil leen vidéo suñu papa Alaaji Sidi Lamine Niass yàlla na yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana taawu njabootam si ginnaawam bu ma ko waxee sama xel mu ngi dem ci moom li Israël ak Palestine su ma ko déggee rek période bi xel yëpp day dem si moom ndax lii fi mu toll nii ñuy teg jullit ya nekk foofu bu fi nekkoon ñëpp dinañ ko dégg contrairement nag ñun suñu président day dem na je suis Charlie mais si on tue les musulmans moom kenn du ko dégg suñu régime yi kenn du leen dégg moo tax ñu leen xeex parce que nekkaluñ fi yàlla nekkaluñ fi diine yërëmuñ seen askan kon xeex Macky Sall ak ñi mu àndal loolu farata la su may faral di wax naan Sénégal révolution rek moo koy changer révolution nag dafa bëri fànn waaw révolution bëri na fànn mais du dugg ci ay bureau de vote mooy changer ça ne veut pas dire su ma waxee révolution rek reyante laa ci jublu wala taal wala yàq non révolution dafa bëri fànn parce que tubaab danaan pour qu'il y ait innovation il faut qu'il y ait révolution pour changement am il faut révolution am révolution bu doon pacifique nag moo ñu gënal waaye révolution dafa bëri côté dafa bëri nuñ ko mën a defee te on ne prépare pas aussi une révolution quand su ma waxee loolu les gens disent que man patriote rek laay waxal wala ñi nga xam ne ñoo ngi nekk di dund injustice bii ni actuellement bi nguur gi di teg je pense que sax injustice bu nguur gi teg dañ ko bañ a yëg rek waaye ñëpp ñoo nekk di ko dund mal gouvernance sax ci alalu askan bi bëgg a faju doo faju dund gu cher gi école yaa ngi ni université yaa ngi ni ibbi nañ université Cheikh Anta Diop étudiants yi nee nañ duñ leen ibbi cause politique parce que ñu ngi xalaat bu ñu leen ibbee ñoom dañuy mobiliser ak li ñu nekkee ci réew mi
gis nga haute trahison la dem ba sa doomu réew nga leen di empêcher ngir ñuy dem jàngi ngir lan ngir say calcul politique. kon li injustice bi nekk di daw ñëpp ñoo ko nekk di dund xanaa nga nekk ak dof rek ñàkk koo yëkk waaye li ñuy dund ñun ñëpp ñoo koy dundandoo. am ñenn ñu jug nag ne dañoo bëgg a sacrifier wu pour mu changer muy patriote di tey muy Ousmane Sonko moo waral ñu yëkkati lépp teg ci kawam waaye lii ñuy dund moom faal ñun ñëpp koy dundandoo xanaa nga ñàkk ko yëg ndax étudiant yaa ngi nii am na ay étudiant APR am na ay étudiant tey yéen ñi doon toog naan suñu yoon nekku ci seeni doom yi dañuy bëgg a jàngi duñu jàngi. kon su ma waxee ni révolution soulèvement populaire rek moo mën a soppi lii xew actuellement nii du élection yu Antoine Diome di organiser parce que yóbbu leen seen xel aussi élection yoo xam ne dañ koy organiser avant élection yi ñu ne juróomi candidat mooy dem Boun Abdallah Dionne mi ma dégg mu naan day déposer candidature am ay ree dama jàpp. donc ñoom il nous prend comme des xam nga comme des jouets quoi ñoom respecté wuñ ñu quoi malheureusement système bi respecté wuñu sénégalais yi te dañ leen war a apprendre pour que ñu respecté ñu won leen que ñu forcer leen obliger leen ñu respecté ñu. ma gis Aly Ngouille Ndiaye fële ca côté ba ànd ak nekk ci régime pendant 12 ans xëy suba génn di wax ay may dégg sax que Boun Abdallah Dionne naan ay la patrie avant le parti xawma nga xam ne Macky non mais ñi dañ ñu yàpp. ma gis Aly Ngouille Ndiaye nekk fee di wax ay gestion wu nangam ak nangam te seen scandale yi nekk fii leeraluñ ci dara da nga naan ñii ban Sénégal lañ yàpp ban sénégalais lañ yàpp. ñoom xam naa leur réveil va être très brutal parce que il nous prend pour comment xawma ban noo laa mën a qualifier ñoom liñ ñu jàppee il ne nous respecte pas. mais anyway loolu taxul may wax révolution boobu su ma ko waxee mooy que dafa am ay intellectuel ñu ñuy wooyee diplomate ñu ñuy nangam ñi ñuy wooyee mbër ñi ñuy wooyee jaaykatu jën ñi ñuy wooyee nangam secteur yu bari su waxee dañuy wax ni ñoom seen yoon nekkul ci mbir yi ni muy demee foofu lay waxee léegi ñooñu noonu ñëpp ñu nax ba boo yëkkatee sa kàddu ñu ne la noppil man mii def nañ ma ko mbër nga te ngaa lijjanti sa combat naa nga bañ a dugg ci politique bi et xamuñu ni si tu ne gères pas la politique c'est la politique qui gère tes choses politique yi ñooy gérer sa lépp ñooy gérer sa dund ñooy gérer sa avenir say avenir u doom léegi kooku naka nga mën a jëlee ab nit wala ab benn groupe de personnes wala benn régime jox leen lii lépp ci sa dund ñuy décider à votre nom te duñ la tàggu ci sa dund ci lépp loo xam ne sa ba xam bu ñu xëyeen tey Macky Sall bu ko neexee suba ne 20 heures kenn génn kenn du génn exemple rek Covid bi wane na ko léegi kooku comment ne pas nga bañ a intéressé wu ci nan lay doxalee ba léegi dañ ciy yëkkati kàddu sax ñu naan la noppil parce que yow doo politicien est-ce que da nga war a nekk politicien pour war a mën a xool sa réew nu muy doxee est-ce que da nga war a ne ba ci man mi da ngay wax sax ci da ngay xëy di wax lu doxal réew mi ñu naan diw léegi ci politique bi lay wax ràññeetle wuñu defuñu la part des choses que yow politico waxu nekkul booy wax sa réew nu muy doxee rek yow da ngaa nekk di def politique mais da nga am obligation di contrôler sa réew loxo yi nga ko teg mooy lu Thomas Sankara wax un peuple conscient ne saurait confier la défense de sa patrie à un groupe d'hommes quelle que soit leur compétence un peuple conscient prend eux-mêmes la défense de sa patrie mu ne réew mu yeewu te njàccaar du ñu jébbale seenum réew rek ab groupe nit bàyyi leen te seetaan leen am réew mu njàccaar te yeewu dañuy débbale seenu nguur waaye dañu koy saytu c'est ça qu'on est en train de faire ñun loolu lañ nekk di def te loolu moo war képp koo xamante ni population nga maanaam citoyen nga particulièrement ñi nga xam ne tey dañoo jàng ba ami diplôme nekk ay diplomate wala ñu jàng ba am niveau wala ñu xam li xew ñooñu waruñoo noppi ci réew mi ni muy doxee ak ñiñ ko teg ci seeni loxo mais malheureusement su ma waxee révolution foofu la raa waxee révolution bi mooy que ñëpp ñoo war a jug sentir concerné que ni réew mi di doxee daf leen concerné te daf leen interpellé te dañ cee war a taxaw dañoo war a jugandoo ñun ñëpp taxaw ne lii du dëgg facture courant bii ñu indil facture bii du moom lañ ñu war a indil kon dimbali leen ñu ngeen dindi ko ngeen askan wi yëpp génn xam ne ñun ñëpp ñoo koy dundandoo. ñu ngi noot Kona
ñu jug ne Konami kat xool nañu xool ba xool ci wàllu yoon amul lenn lu mu def lu war a tax ngeen koy teg lii kon nan ko dakkal ndax suba bu doonee Kona gannaaw suba mun naa doon keneen te à force de nous diviser day fekk day tax moom lootkat bi mu gën a di régner te faluñu ko woon aussi pour mu jël pouvoir bi nga xam ne moom lañ ko jox pour mu doxal réew mi mu di ko dar ci kaw askan wi wala ak ñi mu àndal bañ a jàpp ni man sama yoon nekk su wala comme mbir mi egseegul ci man wala daluma man dama ciy noppi foofu laay waxee révolution foofu laay waxee kenn ku nekk daf la concerné liy xew ci réew mi daf la interpellé kon si je dis que réew mi du ay bureau de vote du élection yu Antoine Diome du organiser moo koy régler effectivement élection boo xam ne balaa moo ñëw dañuy sélectionné ñiy bokk ak ñi dul bokk ñi nga xam ni dañoo war a bokk ñu ne leen du ngeen bokk ñi nga xam dañoo sàcc alalu askan wi détourner argent public def ay crimes yu ñu leen condamné ñu jàpp leen Amadou Ba mii tey buñ ko tegoon ci yoon est-ce que Amadou Ba ñeme naa taxaw naan day dagaan baatu askan bi mais est-ce que nit xalaat na Amadou Ba ñu téye ko parrainage est-ce que nit xalaat na Amadou Ba ñu dem DGID di jëli fiche de parrainage ñu ne ko doo ko fi amee kenn xalaatu ko te ñoom ñooy organiser élection yi Antoine Diome moom moo tere jox fiche de parrainage Sonko Antoine Diome DGID ñoo ko teree def DGID Antoine Diome mooy seen patron Antoine Diome premier ministre Amadou Ba candidat à la candidature du président de l'élection présidentielle 2024 mooy patron wu Antoine Diome kuy patron wu Amadou Ba Macky Sall léegi te ñoom ñooñu ñooy organiser élection yi léegi kon su ma nee li Alaaji Sidi Lamine Niass waxoon man moom laa gëm même bu ñu xeex bay élection ñëw ñu tànn ñi ñu bëgg a tàng mais mën nañ la fi créer ay résultats techniques xëy su ma ne la résultats yi lii la demee su askan wi jugul ne doy na mais dañuy jiite war rek mun nga xëy ñu ne la ñoo gagné à 58% comme ni ñu ko defee élection yi passé loo ci mën génne la ay résultats jinne lan nga ci mën parce que ñoom ñoo contrôler lépp ba ci fichier électoral bi tey nga xam ne loi réew mi moo wax ni dañ ko war a contrôler opposition bi war ko xool xam la fa ne mais opposition bi tamit man duma leen layal parce que opposition boo xam ne ñoom ils espèrent construire leur avenir sur le cadavre des autres ñoom instant seen avenir politique yëpp ñu ngi ko bëgg a construire ci cadavre Ousmane Sonko ñoom ñëpp jàpp nañ ni nekk fi di wax ci kaw naan waa liñ ko teg du yoon dañ ko war a bàyyi dañ ko war a sans poser des actes ñoom jàpp nañ ni léegi bu ñu waxee loolu nag ba gagné sympathie yenn patriotes yi léegi Ousmane Sonko bañ a bokk ñoom ñu ñëw récupérer yooyu vote waaye dama ne leen kuy jàpp jaan doo faale jiit nekk leen ay nit yéen opposition bi Macky Sall bu ko Ousmane Sonko tëwul ba mu teg ko def ko lam ko bëgg a def yéen du ngeen ko jaaxal pour mu jaar seen kaw gagné élection yi nekkaat fi buur kon bu ngeen nekkoon ay nit di ngeen retrouver autour de l'essentiel ngeen xeex seen cause li nga xam ne seen i droit la sax muy fichier bi ak li ngeen leen warloo ngeen war ko contrôler seen élection xeex aussi ne Antoine Diome wan nañu tous les preuves qu'il faut muy wane ni Antoine Diome warta organiser doyul seede maanaam bukki doyuñu seede ci bëy bu feebar Antoine Diome wane na ay preuve am yuy wane ni moom moo jàkkaarloog Sénégal yëpp mu ne man damay exécuter les instructions du président de la République en tant que ministre de l'Intérieur mu ne ay instructions ay ndigalu Macky Sall ci lay dox kooku bu la organiser élection yow est-ce que war nga toog moom kon man su ma taxee naan leen du ay bureau de vote mooy régler Sénégal wallahi wa rabbul kaaba man loolu laa gëm li Sidi Lamine Niass waxoon man loolu laa gëm du xëy suba dimanche sangu ba seet dem rang voté mooy régler Sénégal non kon man waxuma pour kenn jóg xeex foofu taxul may wax mais révolution dafa am touche yëpp ñoo war a jóg sentir seen responsabilité ci réew mi nuy doxee jóg ne dafa doy bu ñu jógee bal du tàkk fetal du tàkk dara du tàkk askan wi ñooy jóg taxaw ne déet te loolu mën na nekk parce que suñuy nawle def nañ ko fi loolu laa gis réew yi changé yëpp am ko moo tax ma koy ñaan pour sama réew te loolu incha allah ndax dictateur bi loolu rek moo ko mën a arrêté ndax loi yeeg yëpp dañ ko jël à leur faveur créer ko def ko yatu xeexukaay di ko xeexee seeni noonu kon boo leen bëggee yóbbu ci wàllu yoon it doo ci génn kon fii rek moo mën a ne pour changer le Sénégal à jamais ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex soo bëggee dégg-dégg jàppal C'est le bon TV ngeen wéy di gën a abonné di gën a partagé jaa ngeen jëf